asalaamaaleykum sama rakk yu baax yi ma bokk réew mi sama jeune frère yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax te di leen bàyyiloo xel di leen wattandikuloo carte gii xew ci réew mi muy salle de jeu yii ak espace PLR yii ubbi ci réew mi koñ boo romb ñu ubbi fa benn te boo xoolee ca biir ay ndaw képp nga cay gis na ngeen ko wattandiku te xam ne carte baaxul dafay yàq nit dafay yàq jikkoy nit te du leen yóbbu ci lu dul ñett rek bi ci njëkk mooy dépendance bëgg lu yomb ak négligence sàggante ak délinquance mooy dugg ci ak banditisme di sàcc di jël alali jàmbur na ngeen wattandiku pari foot xbet ak xeetu carte yu niroog moom ak application yu bees yi ñu leen di télécharger loo ci seen appareil yi ngeen ciy jeu te xam ne carte dafa araam doomu julit du lekk alal carte te itam na leen leer ne salle de jeu yi ngeen di dugg ci biir di carte mook baar yee ñuy naane sangar képp ñoo yam ndax yàlla dafa wax ci alquran ne innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali seytaan fajtanibuhu laallakum tuflihun carte baaxul alali carte baaxul képp ku koy lekk bés dana ñëw nga màtt sa baaraam wicc te kenn du ko faj maa ngi leen di dénk seen sama rakk yi ngeen fonk seen jàng te góorgóorlu yéen ñi ciy liggéey ngeen def seen yitte ci fonk seen métier tey sellal bu ngeen ko defee bis dina ñëw lu ngeen bëgg a am di ngeen ko am waaye bu ngeen ko defut bis dina ñëw ngeen réccu ko lool carte baaxul tendance yii di xew ndaw ñi di ci jëm da leen di delloo ginnaaw rek waaye du leen jëmale kanaan bàyyi leen carte gi salle de jeu yi xbet yi yéen a ngi ciy gañe yéen a ngi ciy perte waaye na ngeen xam ne benn dërëm bu ngeen ci lekk bu ne araam na te joomu julit du lekk alali carte na ngeen ko bàyyi bu baax a baax maa ngi leen di siyaar di leen jéggalu wasalaamualeykum wa rahmatulah